sama digg boobu sama karaw yi newoon sama digg boobu fi ne moo ngi koy xoos par ndànk man xam nga lu ma jaax dërëm garab ga ma taw féex joxoon moo jeex taag xam naa faaw ma delluwaat ci yow amoo leelu wërsëg yow amoo leelu xam-xam donc leel bi leelu lu mu leelu lii la leelu nu mu tudd leelu lii waaye ndoxum siti amul ndoxum siti moom dafa am leelu boppam ci boppam carrément moom daa am leel boo xam ne moom moo ko moom bokk ko kenn ñàkk wërsëg am na leel am wërsëg am leel ndoxum sit am leelu bopp. man sa xeetu jàngoro yi su ma ko xamoon du ma dugg ci yow. yow sa lépp dëgër dëgër day góor day dëgër nag. ah woykat bee ko wéy de góor day dëgër. wax ma yooyu de góor day dëgër gëg may ma góor day dëgër gëg moom yow may ma yaa ko wax de sa lépp dëgër daal yaa ko wax du samay wax. man la wax ma yooyu man. ah. wala yàlla xool dama koy dama doon def loterie. loterie. waaw loterie waaw. ma gagné ay 2 millions 500. ah. waaw woo Diallo. woo Diallo. bu ko waxee dëgg la de. waaw dimbale ma xam nga 2 millions 500. woo Diallo. waxi dof. foo ko doon jiyee ca Diallo. woo Diallo. xaaral rek mën na doon dëgg de. ah. sama waay allo waa Diallo man la dërëm waaw ñànko waaw daf ma ne woon da doon jouer foofu loterie mu gagné foofu nee na kon gagné na wax nga dëgg waaw léegi yow Diallo yow retiré ma xaalis bi rek nga indil ma ko waaw bu ko defee booy ñëw nga indaaleel ma kaye bi ma bindoon sama bor yeeg yooyu nga indaaleel ma ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw baax na. waaw te moo jaar ki jënd ma ay boissons. waaw baax na maa ngi lay xaar waaw. nijaay ngoon dibi la ñuy lekk. xam nga ne soo mbee waroo lekk yàpp waaye nijaay sama xel. waaye yow ñaan ko doo def ba gañe la dibi. namu dibi. mën nu mbee. xool ko dafa am jom. xoolal kii génn ba joué ba gañe mu tëdd di nelaw rek. mën nu mbee. kaay. donc di nga ma may ma jënd dibi. Diallo moom dibi kon chaque jour ma lekk dibi. Diallo moom gàtt 100 000 laa koy tëjal fii moom. waaw moom yow da nga ko yoreel bor. waaw. yow taxawee nii laa. yow del nelaw rek. waaw boo ñëwee ba pare doo siis. wërsëg yi di la romb rek. di va et vient nga tëdd di nelaw rek sa morom bii. génn na dem joué ji ba loterie gagné 2 millions 500. nga tëdd di ne pari foot. loterie. waaw bu mu ci daal gagné na. yéen da ngeen def ñànk mi daal dan la xam ci yooyu. yow ki gagné ba ma woo Diallo ne ma gagné na xaalis baa ngi ci man. waaye ci yàlla def loterie waaw. ñaata nga gagné. ay 2 millions 500. 2 millions 500. waaw. gars yi dama yor xaay bu ma lay. loxo baa ngi fi doo ko dóor. waaw ok. gërëm boo génnee da nga fekk gars yi taxaw na ñaanku wala la xale bu ñëw jox la xaalis bi gars yi ñu su ñëwee ku ne dañ la ci jox téeméer. xam nga yéen téeméer dafa bëri. ñu jox leen téeméer. fexe ba la ba xaalis bu ñëwee ci kër ngeen am ngor ngeen gore. ñu yóbbante ci sama papa. yow ji waan. waaye c'est sama mag moo gisee moom moo gañe. sa yoon newul ci xaalis. xaalis bu ñëwee teg ko sama loxo ma ne yow ñoo bokk ndey baay. ma yóbbante sama papa xaalis 1 million 500. après li ci des. ñu séddoo man ak yow. waaw ñaar laa jox kii jox ko 14000. daa bari. 14000 ñu jaay leen yor ngeen ne la. ñaar 100 francs la man da si yow. 100 francs yi bëree bëri. man da si yow. bëri na 14000 nga may jox ci xaalis. naa jox fotu 100 francs fot. waaw baax na day na. jox ko fotu 100 francs. jox fël bi. day na ñu ngi dañuy yóbbu ndox suñu Dakar. waaw man naa jënd dibi tey rek tey moom sama xel mi dibi la nekk soo ëmbee sa xel bi lu nekk lay nekk. kon de di nga avorté waaye te dinaa lekk dibi ni jaay. Allez.
gong. non vraiment sama papa dafa neex yow. temps bi ban na la fi yàgg na. amin waay. waa Diallo ci loo ne. maa ngi wàcc suñu kër gi nga détourné ko te duñ ci xam dara. waaye soyez les bienvenus Diallo. merci. yow macha allah xale bu yaru nga. nekkoo ci koñ bi mu fi ñëw dégg plainte jëm na ca Diallo. waaye Diallo yaa jub. Diallo li nga def nii jafe na ci mim réew de. waaye yow Diallo sa jub bi foo ko jëlee. ak mel nii. gañe la toll noonu. ndeysaan xam nga ñànk moom. ñànk ñëpp la. dëgg la waaw. day ñëw vraiment kiosque ba ñëw boutique ba. ndeysaan moom lu ko neex jël. dëgg la moom sama waay la quoi. dëgg la ndeysaan moom mu ñëwoon joué. vraiment yàgg na joué nag. dëgg la mais teel a yàlla dogal mu gañ. ndeysaan mu kontaan lool nag ma gis ko mu ànd ak xale yi. waaw di way rek ndeysaan bu ma yëkkati rek xale baa ngi ciy yëngu. xam nga looloo tax xale baa ngi moom yëngu. bañ xam nga moom ak bayre bi ak xale yi. ma ni ko woon baal ma téel la boo demee ba ngoon wala ma ñëw kër ga andil la ko heureusement sax bëgg ma woowee téléphone. ndeysaan wax nga dëgg ndeysaan. léegi nag bon. ndeysaan. non yaa ngi ko moom vraiment. léegi papa da ngay. man maay si man maa moom ba bokk ndey ak baay. non papa sama papa la amul benn ah bori da koy fay saa yu disponible rek. léegi yaay signé wala. non man maay rakkam. non bàyyi la bàyyi sama yaay bàyyi ma signé. gàtt na wut ci signé bi. booy signé da nga bind Allahu wa dun loolu la ñuy signé yow gaa ka merci waay. non vraiment il est chanceux moom dëgg moom la yàgg na joué nag xam nga yàgg na joué mais tey nag la yàlla dogal ndeysaan mu gagné quoi vraiment tey la yàlla dogal waaw gis nga xoolal kii dafa baax chaque chose ay gars yi sama lay fekk foofu de dise gars yi dañ naa wax ay fi bu def waay ki dof la sax moom affaire mu ne ne bàyyi leen ki ngeen wax loolu xam nga papa ñu mel nii ñi ci société bi lañ bokk ndeysaan ñii dañ leen war a jàppale billahi wallahi ndax vraiment am na yoo xam ne moom ndeysaan bii paa nag ñi gagné dañoo xaw a bari ndeysaan xaaral moo tax ma kii ëmbal ma ko fii rek ndeysaan Diallo yaa jub de ok ñànku lii la gagné ah 2500 waaw loolu ak tout boobu laa fàtte woon loolu laa fàtte lii loolu la waxal nga ne 2500 waaw kay loolu la 2500 waaw loolu la 2500 juróomi téeméer waaw loolu la yàgg naa joué nag mais il faut l'encourager vraiment moom gëree la waaw quoi dinaa gën a gis dinaa gën a dee de 2500 la gagné yow lii mooy 2 millions 500 waaw loolu la wax yow nu tudd lii laa la ñaan la yaay booy 2500 papa daan dundoo kon ñu def noonu ñànk waaw boo jógee jaaral kees ba dégg nga muy dee ok merci muy dee waaw dërëm sama natt day mel muy dee tëdd tuuti joxo kii yow 2 millions 500 yi nga doon wax ndekk juróomi téeméer yow lii nga gañ suñu tàcc gu métti geeg suñu rëpp gu métti geeg yàq gi ma yàq nelaw mënu mbéeg yëpp ngay rëpp ci dëkk bi yow gañe lu dul 2500 juróomi téeméer lii nga xam ne dépense suba sax mënu ko nga ne ane xaalis loo koy def jox sa xaalis waxoon naa leen dafa dof wérul ngeen yàq sama nelaw déranger ma comme ça ni ay juróomi téeméer ngeen nekk fi di yuuxu di fekki di way kim jéggal ma de il ma dencal la bàyyi il ma yóbbu ci biir non demal mu ne ma bàyyi demal yow jox sama wàll bàyyi da ngeen li jëlu tàcc lii moo jar a tàcc li jëlu tàcc juróomi téeméer jar na tàcc lii lan la man bañ koy tàcc tàcc woon tàcc woon tàcc naa waaye damaa rëcc sama tàcc waaw léegi waaye yow la foogoon nga yow nga ne 2 millions 500 waaw dama jaawal tur bi laa xamul tur bi laa leen man leen tudd 2500 waaw léegi dee lox bi di wax bi nga xool waxal 2 millions 500 2500 gis amul loolu amul différence loolu bokkul amul différence yow moom bu ma tëddee ci biir nelaw nga naan ay mën numbe maa yow ñoo koy ayen da nga xam sox bee bëgg a yàqalaate kati nelaw yi ngeen doon yow sa àdduna daal nii nga ko nar a jàpp tas yaakaaru nii non man kii na moom fan la dafa ay 2 millions 500 mooy ñaata ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.